yàlla daal moo xam ndax depuis lii arrivé ma ba léegi fu ne dem naa fa faju naa fu ne mais yàlla nag moo ñëw ak ay mbiram. Dem naa dama tukkoon dem Espagne jaar ci gaal yi depuis 2006 ba léegi si la ma lay arrivé waaye depuis boobu ba léegi tooguma tamit bi ma nekkee Europe sama mbokk yi nekkoon foofu doon nañ ma jàppale tamit yóbbu nañ ma ci hôpitaux yi scanner sax def naa ko mais gisuñu ci man dara. Wax dëgg depuis 2006 ba léegi waaw dama jaaroon ci gaal yi yàlla dimbali woon na ma ba àgg naa ci jàmm ak salaam awma fa benn problème ci gaal gi ak foofu mais daal depuis ma àgg ni cëpp teg sama tànk Europe laa commencé teqali sama sago maa ngi njëkk àgg Tenerife waaw après noonu si laa si leen ma libéré 40 jours laa def ci camp yi ñu libéré ma ma nekk Grenada après si la ma samay mbokk récupéré ba sama benn tante ju baax ju ma nekkaloon dëgg yàlla ak samay mbokk yi ma nekkaloon foofu jàppale nañ ma bu baax jàlle ma ba ma dem ba Italie sama nijaay sama magu yaay moom laa nekkaloon foofu lu mu mën def naka ci man it pour ma wér mais bi ma entré seen hôpital yi foofu it xool nañu mais gisuñu ci man dara wala mettiwul dafa jekk saa rek commencé mel na lu sanax mel na luy di bañ mosuma am benn problème tamit bi ma nekkee ci hôpital yi moo du diagnostic bu ne def nañ ko mais gisuñu ci man dara fu ma demee dañ naan ma faju faju olof dëgg yàlla tamit boobu léegi fu ne dem naa fa tooguma dem naa ba dem Casamance ak fépp dëgg yàlla tooguma samay mbokk jeexal nañ tàkk mosuma am soxna awma doom ama soxna sama yaay rek laa am moo ma daan dimbali ak sama benn mag bu jigéen depuis daaw la gaañ. Léegi lan ngay wax man ku ma dimbali rek ngir yàlla te yàlla tax ku ma mën a dimbali ndax booru géej gi fii ma dëkk ni tout près sama diggante géej gi matul 5 mètres te géej gi mi ngi ñëw bu dóoree day mel ne sama kaw néeg bi la ngi lay dóoree day day damay tooy fi ma tëdd nii ndox mi bu dóoree fii ma tëdd day seen awma fu ma jëm sama mbokk yi laay faral di dem soor ba géej gi daal ma dellu si waat tamit am na yoo xam sa kër rek nga ko mën a def tamit am mënuma dara bu ma jugee dañ ma yëg bu ma waaw bu may sango lépp dañ may dimbali lépp lu may def dañ may dimbali te yàlla rek tax dëgg yàlla bu may lu may def ci kawlal bi laa ko def wala ci ñu dimbali ma ma mën a jëfandikoo soxla sama bopp waaw waaw mais nag ku ma dimbali ma jël ku ma mën a jàppale daal ak ku ma mën a dimbali ba ma faju pour wér ndax lu ma mën a am wér moo ma ko gënal tamit ba mën a dimbali waa sama yaay ndax gannaaw yàlla maa doon loxoom man la yaakaaroon maa doon taawam te soutien de famille laa woon dëgg yàlla mais tamit duusuma wax sama bopp si télé ndax depuis boobu ba léegi fu ne maa ngi koy dem mosuma taxaw ci télé wala ci rajo c' est la première fois nag tamit samay mbokk maa ngi leen di jégalu bu fekkente ni ma defit am na ñoo xam neexu leen nan ma ko jégal mais situation oblige du ma rus wax sama bopp actuellement ku ma mën a dimbali daal te yàlla tax ma faju pour wér moo ma gënal lépp lu ma mën a am dëgg yàlla soxla naa dimbali. Ma yaayam mooy sama taw moom laa njëkk a am si doom yàlla nag dogal na bi muy jóg di dem nii di jaar si gaal yi dara jot ko dem na ba àgg it fayul dërëm yàlla ko yëkkati rek xanaa nii la namoon bi mu àggee it sunu borom def li mu def yàlla dogal it samay doomu nijaay nekk ci àll bi jàpp ci keroog ba ma woowee sama doomu nijaay ni ko sama dooma ngi nekk jaar ci gaal yi ba àgg Espagne keroog jooju nu libéré ko ñoo ko jëli bi nu ko jëlee it mu feebar nu nekk ak ñoom lu nu mën def nan ka waaye nag sunu borom moo dogal ba ñu ma nag ku ma ci jàppale ba mu jóg dem ci situation ndax gannaaw yàlla ak yonent bi taw bu jigéen laa amoon waxtu wi daaw la gaañu moom mi moo si topp ku ma ko dimbalil ba mu jóg ci ngir yàlla ak yonent bi maa ngi kaa ñaan yàlla ku ma ci mën dimbali rek ba mu nekk si situation dellu ci liggéeyam te raay bi yàgg na metti na bi moo tëdd sama doom ji di sama caat mi ngi am juróom-ñaari weer tey mi ngi si fukki atam ak ñaar kon teraay bi yàgg na ku ma ci dimbali ci ngir yàlla ba mu jóg ba dellu si situation ku ma ci mën dimbali rek woonaa la ci ngir yàlla nag. Am luy nu jooy ci moom gàtt keree rek la muy jooy mais yaayam namuloon dara si àddina ñoo ngi ñaan ngir yàlla yonente Macky Sall ak Marème Faye Sall si boppam dañuy sàkku ndimbal te yàlla tax ñu ne ku nu dimbali si kii mu jóg risi moom pour nu am ko sax problème lay jox ndax gor buy ñaan doo rus taxaw nit
do yalwan mais dañuy ñant yalla tax parce que état bokay ñaan dang kay ñaan mi ñu ku ñu dimbali ci ki bari ci mom normal rek defal ngeen sun adina Macky Sall na la fi yalla tek ku bëgg mo fi nek ku bañ mo fi nek te momi Macky Sall 100% la boy wax naan Macky Sall nangam sax day gis bopam ndax president bi ngay wax nang ndax ndax bëgg Macky Sall mais na après bi dañuy ñaan yalla te yalla tax yalla naka yalla yëneenti jotale Macky Sall ak mbolom kepp ku autorité no nga lay ñaan yalla ministre fay mu nek ndar it ñong kay ñaan yalla lepp lu way man duggal sa loxo ci mom ko doukati yalla tax dal li ñaan yalla ku ñu ko dimbali rek ba yalla ay bojion mat